mu téye bi man am na loo xam ne ci man réaction naturelle du question de violence wala nag mais boo bëggee ñëw rek jël sama loxo mel ni lu koy wañ wala nga nag tanaa riposté pour def li pour génn bi ma paree mu ne ma tegaat ma ne ko sëñ yow li ngay def ni jaru ko da boo nee ma génnal damay génn mais jaru ko mu daal di continuer jëkkati ay kàddu yoo xam ne di wax ma ne ko nag sawaay mu ngaa ma ne ko booy wax ak nit nga wax ak ñoom ci ay teggin te teggin yooyu ñoom moom la leen commissaire police bi muy wax ak journaliste yi lan ngeen doon waxante foofu mooy dégage minable indigne full camp mais baat yooyu laa ko fàttali ne ko jarul nga ma koy wax voilà jarul nga ma koy wax ba mu waxee damay dem wala nanga na quant à sama loxo nag man moomu ma ko ci même assemblée bi avant loolu képp Amina Cissé bu ngeen ko woowoon mi ngi nekk élite patriote ñëw na bett ma nii di kii mais sama réaction normale dafa ne nii mu xaw a ga ma ne ko non bul may bett ci ma def bu ma gendarme bettee dama jàpp ne dara it tamit ma def réaction boobu loolu maa ngi dégg mais bi mu ñëwee li ma dul nangu mooy kilifa di taxaw di wax lu dul dëgg nee na dama koo saaga loolu moom du dëgg te lu dul dëgg la man corps bi ma gën a respecté ci Sénégal c'est la gendarmerie fii boo fi duggoon yéen a ngi ni buntu gendarmerie boo duggoon caserne fee salle de sport ba Malick Mbaye ci man diggante civil yi ak gendarme yi maa nekk ci biir luñ fay organiser maa ko doon organiser ci sama loxo bi boo duggoon ci biir salle bi y a des projecteurs wala yenn ak yeneen buñ ko changé wut ndax nag parce que depuis avant koor gi ak léegi yéen nee ma fàtti entraîné tuma sax wala nangam ak nangam lu ci ëpp maa ko maye man li ma sama xaalis li mu dem ci gendarmerie bu ma ko doon évaluer tey ëpp na 300 000 di dem jege na 500 000 francs tey ci loo xam ne man maa ko moom wala nangam pour wax la ne corps bi ma gën a respecté mooy la gendarmerie beneen bi mooy ki ñëwoon bi ma Abdoulaye Ndiaye lépp dafa nekk ci kawam dama koy nangul li mu doon def ak yooyu parce que fekke na li ma def fekke na lépp xam na ne defuma dara luy war a tax waa ji nangam mu taxaw pour wax ak moom léegi nag ci la Marcel koo xam ne sama inspecteur la woon gendarme moom ma entraîné Krav Maga fii ci caserne bi ma ko gisee nag laa ne Abdoulaye ak mu ne ko bàyyi garaaw bàyyi danaa ko gérer xam naa ne man su ma yóbbu woon ba jàllale ma ak feneen ak feneen buñ taxawee ma ak moom que tribunal wala nangam ak nangam buñ jàkkaarloo danañ xam la ma def ak la ma duñ def beneen bi nag mooy def ma saaga kat pour ma ko wax waxoo dëgg 2008 laa jël ci sama kàddu bopp ne dootuma waat bàyyi naa waat astafurlah bàyyi naa fen bàyyi naa saaga li ci fekk akas néew may juum di waat fekk ci saaga 2008 ak nëgëni fàttalikuwuma fu ma fi saaga nday nit wala saaga yu mu mën di wax ñunu nee na ñun la muy ay journalistes yi dafa am ñu ci baax am ñu ci mën a bon am ci magistrat yi ñu ci baax am ñu ci mën a bon civil yi am ñu yaru am ñu réew gendarme yi it noonu waaye man li ma jàpp mooy gendarme yi ma xam koo ci fekk maîtrise na code pénal code procédure pénale yenn saa yi nag sa ay neer bu tàngee nga bëgg ko sippi nit ñi problème man kooku laa mas a gis ku ma def lu dul noonu ak beneen gendarme boo xam ne màggalu Tuuba la daaw jéeg ma yor sama moto ñu jàpp ñu sama malet am sama garab boo xam ne fekk ma def vaccin boo xam ne su ma jëlul yenn comprimé yi du baax ci man bu añ damay añ ba pare ma ñëw di ko laaj fi ma koy laajee mu ne dégage avant muy wax loolu jël pompe à gaz kii s'appelle Doudou Seck kii dama xamul turam kooku wax naa ko fu nekk te ña ko fekkoon fekk nañ ko on était plus de 50 personnes yu mu jàpp foofu te def ma pompe à gaz ma ne pat parce que damaa jàppoon ne daf may wut kuy wax ku dal koo xam ne ci réflexe man toog naa nit di saaga ndey man booy def même ci plateau xam ngeen feeg maa ngi wax li may bëgg a wax bu nekk ci doon saaga du ma ko lijjanti li ma yitte wooloo laay def ba pare su ma naqaree bu ma paree di wax maanaam pour nit ko ànd ak 100 fois wala nangam ak nangam ci surtout ci takk der surtout rawatina ngay wax gendarme fii boo duggoon fii léegi caserne boo duggoon ci biir ma woon la. alors da ngay def vidéo bi pour dalal gaa yëpp jot nga dalal xel envoyé problème waaye li ñu doon def noonu li ma doon def ku ma gis mënoo maa wax ak refus d'obtempérer yëkkati naa sama loxo te non loolu du xëccoo non bu ko neexee mu xalaat ni mu waxee escalier boo koy wàcc ñu lay bëmax mais am na nooy demee noo xam ne mën ngaa tërëf bu ma dammee nag déedéet non wallahi bañantuwuma xam nga loolu ki ñu jàpp nga xam ne yow waroo bañ image bi ma gis man amul loolu damaa dof man ma xam ne ki ma joteel mi ngi ma bëgg a jaxaseeg àdduna bi ñu demee di lijjanti kan la toppatuñ ma wu lijjanti ma ñoom problème ak Lamine Niass lay lijjanti nekkatu sama problème parce que xam na ne ak fu mu mën a dem xam na li mu def
du ma ko takk der di jël si wala di wax ak sa yow diggante ak gendarme yi nu mu demee ah sa diggante ak gendarme non non sama diggante ak gendarme man su ma doon solu soldat gendarme laay def un corps bi gën a correct ci Sénégal buñ ma doon wax man laa bi ma ci gis gendarme yi la xëy na damaa jaxasoo wut ak ñeneen fii laay entraîné Sonko man ñetti jot dama lay wax yow doy nga ci wax nañ ba tey Sonko daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne tey gisuma ko sax far maanaam nii ci óol bi ensemble laa ko gisee wu ma ko fële Sonko bi li ma lay wax daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne mën naa jóg loxo maa ko joxut loxo yow buñ la ko waxee war nga koo wedd waaw da ngay laaj nee naa la foofa Sonko newu foofu daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne amul ci benn bu ma jóg jox ko loo xam nga lu tax parce que man dama dul dem fu may nit bi xaajee bu ma rang kenn ba sëñ Cheikh Daaru Rahman wàcceeg liggéey amatul doomu aadama bu may rang ci kaw suuf ku mu mën a doon nag tuddal fu mu doon rek dama fay ñëw nii même bu dee ziar ma ñëw di ziar mais buñ naree xatal ñu naan fii nangam dem naa sama man ceeb laa jaajëf Sadio voilà amatul ku may rang ci kaw suuf ba ma amee 40 ans laa noppee taxawatu ci nit wala di si booru ku mu mën a doon Sonko sama nawle rek la mën a doon dafa am jom di politique ma topp ko xam ne moo fi gën waaye du ma nangu mu gën ma ndey wala mu gën ma bàyyi du ma nangu mu ëpp ma jox loolu fu la koy wax ne la waxuñ dëgg jërëjëf